yonent nee na bokk na ci mujjug jamono li koy tegtale bokk na ci mujjug jamono li koy tegtalee nawet bu gàtt yegg nañ ci wala yegguñ ci nawet bu gàtt wa taqillul matar 3 mois la hivernage daan doon juróom ñetti weer ba ñeent ca mag ña léegi weer wu mat ay fan nga cay teg taw ba arrêté bokk na ci liy waral mujjug jamono wa taxsuruuna fi nabaati da ngay ji gerte mbaa dugub mbaa ceeb mbaa pataas mbaa tamaate am problème la nga ca dépensé ndax di nga ko jotaat yegg nañ ci wala yegguñ ci mag ñi benn ñetti kilo dugub la ñuy ji mu nekk ay sàq ñuy dund ca ren ba déwén boo ji ca jaay lu ne ñu def ko ca ba dugub bu déwén fekk ko fi kan moo ci mën a bay dugub ba déwén fekk ko fi wala ceeb day tegtale mujj jamono yonent ne tumuranke piir mooy jàkka joj dañ cay noddu te doo ca fekk jullikat yu bare ak ban yaa rasulallahi mun a bokk na ci liy tegtale nit ku tumuranke xale bu juddu baax te fekkul ñaari way juram lebal kook mbaax ca dëkk ba mu bëgg a baaxee xaw ma dégg nañ moo la dégg xale bu juddu bëgg baax te fekkul ñaari way juram lebal ko ak mbaax ca dëkk ba mu bëgg a baaxee xalaat doomu diw waay ñun bu ñu kenn damm ñun démb fi la ñu fekk wala xam nga ne lor nga sa doom de ay doom waay doom buñ la waxee li xew démb nga yem wala tooñ nañ la ku ne war nga cee ba xel yor comportement yooyu bu ëllëg sa doom bu màggee fu mu daagu lu ko neex mu wax ko lu dëppoog diine te kenn du ko jam baaraam mu ne boobu xale xaw ma kenn waaye boobu xale tumuraanke na ak ban yaa rasulaay mu ne jigéen juñ yar fañ ko war a yaree juree ko fañ ko war a juree dugal ko ci kër ñu mel na leen neex booba xale tumuraanke na koo xam ne du siggi xool nit jàng alquran julli déggal yaayam togg yekk dem ca tool ya